Lamine Jonn bu Bambay mu Serigne Cheikh moom Serigne Saliou moom bu du donga itam fii lay ñëw am fi ndigalal taal bi téeméeri ba biñ jàppee bis bi maa ngi moom ñoo jote loon ndigal li keroog bi may wax li ma lay wax ci sëriñ bi booba ma nga toog te booba ñoom ñëpp la ko waxal ay téeméeri mbana la fi ñëw te da cee am ndigal te loolu sëriñ bi bëgg na ko kon bu may seet mu ñëw fekk la fi sëriñ bi di sa waajur yaag maamam seen maam yi bokk ndey ak baay bu dul sëñ Touba muy sëriñ Cheikh Saliou moom mii sëñ Lamine moog sëñ Cheikh Saliou seen maam yi bokk ndey ak baay ndax maam Cheikh Anta ak Faati Anta Njaay rek la ñaari jigéen la maam Cheikh Anta maam Cheikh Anta mooy moo jur àllaay sëñ tàkk mi jur sëñ Mor Gaar mu jur ko maam Cheikh Anta Faati Anta Njaay mu bokk maam Cheikh Anta jur soxna Bousso Touré mu jur soxna Xadi Saliou mu jur sëriñ Cheikh mi nga gëm kon dara du asaar muy jàmbaar nag ci yoon wi te dama ci am ndigal moo tax ne ma ko dafa làqatu woon mu jara feeña la ngi nii nag mu yor doole boppam ja nga xam ne ngir jëmmi sëriñ bi rek ko ñor waaye dane danuus nag sëñ Seexam sëñ Saali keroog ba muy jënd giléem yi am naa sas de sas ndax sëñ bi dane doo ngay tërbe yi parce que boo doon doo nga tërbe yi yow laay àndal yow waaye sëñ bi dane doo ngay tërbe yi suñ borom nag boole ma ci nga xam ne juróom-ñaari at laa am ñu jox ma doomi sëñ Touba maag fan wéeri nit ak juróom moom ku mu bokkal baay moo ma ko joxoon keroog bi ñu joxee sëriñ bi ci njaareem sëriñ bi dana ba ñëpp dañoo daw ñëpp tout général ba mu def xafoor ngom bi ci yor waa ji sëñ Saali na ma yow bëgg ngaa dem mën a ko dee mën ma toogal sa baay la moo tax may sonn ci tool yi borom tool yi nag yëg ma bëgg ma ràññee ma ba ma amagul dara moom sëriñ Cheikh moo ma njëkk a may ay millions damaa doon mag ba ñemee ma koo tudd waaye dama koy tudd te booba xaram tabaski laa doon wër awma xaram tabaski fu ma dem mayu ñu ma ko mu yokkati ay millions yu bari may ma dénk ko doomi sëñ Soyibu muy soxna muslima jëlaat xaalis ba dénk booba xale laa dénkaat ko soxna baalim sëriñ Soyibu mu ne ma joxaat ko ndey xujja général laa yor fii doomam ma jëlaat xaalis ba dénk ko bàyyi aboo ci la fondation sama kër gi kon man borom tool yi ba ñu ma ci moom dara sama ñaq sama doole yow nga yëkkati say millions di ma teral te yàlla rek a tax keroog ba nga jënd na nga xel ko gilee mi xel koom yi man mii nga àndal 4 heures du matin ba nga fa jógee nga am ndigal dem siyaare si Abdou Karim kon boo ñëwee ba fii ma fekk la fi nga fekk fi doomi sëriñ bi muy doomi sëriñ Mor Gaawaa wax naa ko léegi nii allaay sëñ tàkk moom maam Cheikh Anta ak Faati Anta Njaay mii maami sëriñ Seexam sëriñ Saliou Mbacke ñoo bokk ndey ak baay soxna Xadi soxna Bousso Touré Faati Anta Njaay bokk ndey maam Cheikh Anta yàlla sa lépp yokk Saliou bi ma toogee ba tey itam du ma li ma wax rek ñaari vidéo rek laa bëgg ndax du ma ko nëbb bis bu sëriñ bi waroon doo nga tër bi yow sëñ Lamine Bamba yow mi laay àndal te booba ñii danañ ma bàyyi moom ndax yow da nga ci am ndigal téeméeri mbana yu raxul dara ndax dañ ne la bu mu tool de dañ ne la bu ci dara tool man jox nga ma giléem jox nga may nag démb xamoon nga wax naa ko gars yi bi ma toogee ba nit ñi ñëw ëpp ma doon dama ne sëñ Lamine woo naa la de bi ma la wooyee sa benn xale def ci sob bi te booba dama ne la ay ab reer rek laa kon sant naa la bu baax jonn ko jara wanee ngi nii nag ko jara wanee te dañ ci am ndigal wane ko keroog bërki démb ma ngi nii keroog bërki démb biñu demee gone yi rek wax nañ ko sama gars yi bërki démb biñu demee mat la bu foofu say ne te foofu mooy digg Touba ku ne mën ngaa am sa commande bopp ku ne mën ngaa am sa yëfu bopp waaye kër sëñ Saliou mooy digg Touba fa mbaam xuux ma daa dàqante gaynde gi sëriñ Touba di bind foofu mooy ëtt ba fa nga doon naane moom te loolu doon sëñ Touba ji sëñ Abdoulaye mi nga xam ne nag mooy magi sëriñ Saliou tool yii bu yoxi woon dara rek sëñ Saliou sax da ci jot keroog ba mu demee Mbaabaan moom sëriñ Saliou romb yu àll bii mu neex ko lool suñu borom war ko koo wan dafa dem ci sëñ Abdoulaye mu ne ko déglu ma tuuti fii laa koy waxee la ko sëñ Abdoulaye wax du ma ko wax fii la ko sëñ Saliou toon du ma ko wax fii waaye noonu la ko sëñ Abdoulaye waxoon am na ci bu murid yëpp jëriñoo ci keroog fa nga doon naane am na ñu fa masaana dàq muy bëgg ndax sëñ Abdoulaye bu masaana génn ak sëñ Saliou am na ko masa li may wax dinañ ko dégg am na ko masaana gàjj garab boobu waaye keroog sëñ Abdoulaye tàng na ba àddina bépp xam ne sëñ Abdoulaye tàng na mooy fa nga doon naane ndox ma muy digg Touba muy mat la bu foofu say yàlla sa lépp yokk sa doguma la sax bi ñu ñëw ci yoon wi damaa yàkkam toon ñu yow moom mii la àndal waaye fonk gum la fonk li nga wax man mii maa koy dëgg jërëjëf démb ba léegi démb ba léegi balay sa maa ngi jaar bu baax démb ba léegi la ma jàpp dama kontaan ni ma saal tubaarkàlla damaa bëgg a gaaw dem ci moom barke Cheikh Khadim bi ñëw ci oto bi xam nga lan la ma wax dani ma saal dama ko fonk waa Brioche Dorée dañuy doog a egsi léegi ak i gan mu bàyyi leen fa barke Cheikh Khadim ma ne ko occasion ndax man dama doon dem ci saal waaye dem ba léegi mi ngi leen nii waaye dama ne ko Serigne Saliou mi ngi liggéeyal am na fay ndax bi mu toogee parole bi mu wax rek doy na lépp honneur dani ku dul suñu borom bi bind jaam ñi ëppoo ma yërmande ci ñoom Serigne Saliou soxna Fatou Diakhaté nag moo jël engagement boobu
waaye daan ni jox leen ma xale yi ñu ne ko looy def mu ni ma defoon la Serigne Touba defoon donte yooyu ma ko mu barkeel Serigne Saliou soxna Fat Jaxate nag moo jubóog sunu borom yàlla faye ko lii mu ko faye pàkkam bii nag nga ñëw teg sa mane yee nga xam ni raxul dara comme ça ni mu ko waxee soo ba léegi tubarkalla dama ni la xel comme bëri na lool te yaatu na waaye dama ni gan yi boo ñëwee fekk ko fa ay biis nga déparé Bambey daan ni ma sama yitte bas sama alal sama man-man sama xam-xam lépp Serigne Saliou soxna Fat Jaxate la waaye wax nga dëgg ndax jant bi dafa musta tiim ku mel ne bàyyu Serigne Saliou soxna Fat Jaxate lu mu mas a def kiimaan la lu ko mas a def kiimaan la ndax lu mas a def nit mënu ko te lu ko mas a def kun ko def nga dee waaye nag tubarkalla damay wax ni askan wu barkel wu baax wu bari le boo koy seet dugal mbaakol kër maami Serigne Saliou soxna Fat Jaxate xaadim borom jumaa ji bi mu fa duggee dafa xam ne askan wu budul mooy yàlla wu barkel baax bari la barkel yàlla Serigne Saliou la ko dox jërëjëf téeméeri mana daal téeméeri mana Serigne Saliou raxul dara sama waaj téeméeri mana bi ma ñëwee nga ma jox junni yu bari ci àll bi téeméeri mana ci àll bu wow bii du caaxaan yow nag sa jëf topp la ñetti at mi ngi ko tàmbalee mi ngi ci nekk at ñëpp génn ci yow sëñ bi moom loolu dalu ko fii nag ku fi ñëw xam ne lu faay def Serigne Saliou joram na la wax naa ko léegi mag see Sall ma ne ko fii nga xàll ñëw ba sori fii ba sa kër gees macha allah sa étage sa climatiseur Serigne Saliou mi leen def nii fàttewoo ko benn yoon kon sëñ Lamine ñoo ngi lay nuyu bu baax te la ñaanal nga yàgg fi te wér di la xamal ne lii nga def Serigne Saliou bu fi teegoon doo def lu weesu moom nag moo xam li tax mu xàll fii moom dox ba doyal la xool ba sa bët yam soor a jege si waaye ñoo ngi lay seeral ni la te lii nga def xool lépp seet na ñoo ngi lay ñaanal nga mucc ci barke Serigne Saliou xamal ni daal ñi fi ñëpp benn kàddu nañu wax waaye suñu waa ji daal li nga ko def suñu xol seet na ñun nag boo gisee bu nu riiree ñun jëwee lépp daw dikk fii saal daa am njëriñ ñun saal dañuy teral dañoo ànd ak moom mu nuy teral du ne saaku ceeb dañu koy dañuy jox déw saal du ne lay defal ci àdduna waaye boo ko indee fii ñun dañuy sant yàlla ñun suñu saal dong lañ bëgguñ kul moom waaw kon nag xamal ñun suñu xol seet na ñu ñaanal nag sëriñ bi suñu borom guddal fanam te wér barke Serigne Saliou waaw sëñ Saliou sëñ bi mooy yóbbal sa hectare jëmee ko ci yow wax ko fi Saliou yow nga doon ku baax koo xam ne sa lépp Serigne Saliou waaw mu ta ñekk sa lépp sëñ bi nee naa sëñ Sidi nee na léegi la jógee ci tool yi ànd ak sëñ Saliou Ndiaye mi sëriñ bi nee na danoo yegg si rek ba toog nee na Cheikh Mamadou Lamine Dione sëñ Saliou mii yegg si sëñ Sidi Mbackeem sëñ Mor Fati nee na li tax muy jël kàddu fekk si nañu baax sëñ bay wax nee na bis bii danoo ñor nee na dañoo ñor lool nee na te kii nga xam ne moo ñu fi dajale muy Serigne Saliou Mbackeem sëñ Touba nee na Serigne Saliou moom it ñu ngi ñaan yàlla yokk taw fee xam te defal ko njëggaluk suñu borom bu baax a baax nee na di ñaanal ab taawam Serigne Cheikh Anta Mbacke mii fi ne suñu borom guddal aw fanam te yokk wéram sëñ Sidi nee na moom li ko fi dajale li ko fi indi nee na jëmmi sëñ Saliou Ndiaye mii la nee na sëñ Saliou da ngay wëllëre mu yàgg nee na mu fonk la lool ngir Serigne Saliou nee na mu fonk la lool ngir maam Cheikh Anta sëñ Gaawaan nee na xamul lu la nit di defal ak nu mu mën a toll waaye nee na li ko wér te wóor nee na lu la nit jox ngir Serigne Saliou nee na di nga ko def ci bis bi ba def ci loo xam ne sa alal li bopp la kenn joxu la ko nee na ndax fii li fi wër li fi nekk nee na ay millions la wallaay dëgg nee na te bu lii jeexee nee na moo ngi waajal déwén wallaahi nee na loolu nag seede la ci da cee teg bëtam sëñ Saliou sëñ Sidi nee na nu ngi lay sant bu baax jëf mag nee na sëñ Lamine Dione sëñ Saliou mii jóge ba Bambey doon jàmbaar di jëwriñ ñi Serigne Cheikhoum Serigne Saliou sëñ Sidi nee na mu ngi lay sant bu baax di la gërëm
nee na sa taxawaay ci sëñ Saliou Ndiaye mii yëg na ko ndax mel na ni lépp loo ko defal mel na ni ñoom ñii nga ko defal nee na kon na nga xam nee na tey jàpp nañu la ngir sëñ Saliou Ndiaye ci ni nga koy taxawoo nee na dinañ la ñaanal dinañ la jàppale saahir ak baatin nee na na nga dalal sa xel xam ne fii ku aajo narta faju du fi ñëw du fi ñëw donc nee na yii ay kaddu la yoo xam ne mënu ko woon a ñàkk a tàbbal ci biir kaddu yi nee na man mii mu ngi may nuyu ndax man sama waay la maa ngi koy jéggalu Mbàkke ànd nañ fu ne moom mii yóbbu na ma fu ne dimbalee na ma nu ne ku la bëgg la sëñ Baba Saloum mii mooy jëwriñ sëñ Mourtalaam sëñ Saliou sëñ Baba mii sëñ Lamine mii dafa kat dama lay seedeel ne ñun duñ topp kenn ñun sëñ bi rek lañ gëm moom la ñuy dund te ñun ak ñeneen damaa jàpp ne ñii fi ñëw lépp li leen dal moo ma dal man maa rafet njort ci ñoom waaw man noonu laa gëmee mooy sëñ bi la ñuy dund moom lañ bëgg moom lañ mun moo la fi indi sëñ Touba rek lañ mënta ñàkk loolu moo ñu topp ba kuy dund ci sëñ Touba di ci def alalam dañoo war a mën a seede loola ba sëñ bi yëg ko ndax loolu ngoruk Cheikh Ibrahima Fall la Cheikh Ibrahima Fall moo reeteet sëñ Touba ba ñëpp jariñu ci moom mii dañoo bëgg ñu nekk Bambey mu fab ñu teg ñu ci wetam fu muy dem dañuy woo dëgg la te loolu mënoon na ko cee bañ a fekk ba ci bi muy dem sëñ Abdou Karim moom sëñ Fallou sëñ Saliou mii keroog moom la ñu àndal ba ni mu demee jëndi giléem yi xoolal fukki daara yii ak nangam yëpp daara ci nekk joxe na fa ay giléem moom te boobu sa giléem yi yëpp xoolal dañ naan 100 mbana 150 mbana la man 150 mana moom lay taal sëñ Baba Saloum mii mooy jëriñ sëñ Mourtalaam sëñ Saliou waaw di loxol di joor di léppam maa ngi moo bokk sëriñ maa ngi bokk sëriñ kenn noppaluwut boobaak léegi ñii ko topp ñëpp jóge Dakar di organe de presse yi boobaak léegi ñu ngi waaj bis bi mu ciy def alalam sëñ Seexum sëñ Saliou ne ko doonatoo ci kër gii ab taalibe waaye doom nga moom sëñ Lamine kon noo ngi la koy dénk Mbàkke nga ñaan ci barkeb sëñ Mor Faye ñaan ci barkeb Alaaji sëñ Tàkk ma nga xam ne moo garanté woon gaawaan ba gaawaan génnul ci loxol sëñ gaawaan amiin amiin barke léppam nekk amiin loxom te bañ a génn ñaanal ko bu baax a baax tàllalal mu ñaanal taal leen fas leen ci li ngeen bëgg kii daal moo jar roy moom